sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci shawwal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. li ñu ci teet rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bés bi, yow sunu boroom yàlla na nga ñu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira. yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaban naar. rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaban naar. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci ak déggu ko jam lu dul ne sunu boroom da ko ciy faral ay ñaawteefam. xaddis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa yusibu almuslima min nasabin wala wasab wala hammin wala xusnin wala adan wala gammin xatta shawkati yusaakuha illa kafara allahu biha min xataaya. muttafaqun alayhi. waxtu julli yi, suba waxtam dana tàbbi 5h33, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. tisbaar 13h32, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. gee 20h35, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h48, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. di so 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.